teyam te moom Cheikh Saliou Mbacké mooy teyam bilaay Cheikh Saliou Mbacké mooy teyam bilaay Cheikh Saliou Mbacké mooy teyam te moom kuy ma sa xam ngeen ci moom ñëpp bëgg a dégg kuy ma sa xam ngeen ci moom ñëpp bëgg a dégg ku ma sa muñ baa nga xam xetam doo jaar ku mu ma sa muñ baa nga xam xetam Saliou Mbacké ku mu ma sa muñ baa nga xam xetam Saliou Mbacké ku mu ma sa muñ baa nga xam xetam Saliou Mbacké ku mu ma sa muñ baa nga xam xetam moom kaalam gëla muri def ko dara moom kaalam gëla muri def ko dara mooy ko julli woon baa fale kori ñu ne moo julli woon baa fale kori Saliou Mbacké moo julli woon baa fale kori bilaay moo julli woon baa fale kori ñu ne moo julli woon baa fale kori ñu ne moom na fi wul na fi lewul wul na ma seex sar ab seexam rek lay waxal moo aatari Seex Béthio rek lay waxal Saliou Mbacké Seex Béthio rek lay waxal Saliou Mbacké Seex Béthio rek lay waxal gërëmal Yàlla tool daa bay xëy boole alal yàgg deret ya jox yoone boole alal yàgg deret ya jox yoone yow foo dem ma dem neew Seydina foo dem ma dem Seydina Cuun foo dem ma dem Seydina Cuun foo dem ma dem ay waay foo dem ma dem Seydina Cuun foo dem ma dem Seydina Cuun foo dem ma dem Seydina Cuun foo dem ma dem doomi Serigne Béthio foo dem ma dem Seydina Cuun foo dem ma dem Seydina Cuun foo dem ma dem Seydina Cuun foo dem ma dem neew lii la la wax dégg nañu wala foo dem ma lii la la wax dégg nañu wala doomi Serigne Béthio la la wax dégg nañu wala doomi Serigne Béthio la la wax dégg nañu wala doomi Serigne Béthio la la wax dégg nañu wala doomi Serigne Béthio la la wax dégg nañu wala bilaay foo dem moo fa dem loo wax moo e ni nga mel neex nañu Serigne ay bilaay ni nga mel neex nañu Seydina Cuun ni nga mel neex nañu doomi Serigne Béthio nu mu mel neex nañu Seydina Cuun ni nga mel neex nañu doomi Serigne Béthio noo mel neex nañu Seydina Cuun ni nga mel neex nañu doomi Serigne Béthio ni nga mel neex nañu Seydina Cuun ni nga mel neex nañu bilaay walaay ni nga mel neex nañu ay waay ni nga mel neex nañu ki mooy xalifatul ardi baa ngi ne ki mooy insaanul kaamil baa ngi ki mooy borom jamono ji ak yoon ki mooy xalifatul ardi baa ngi ne ki mooy insaanul kaamil baa ngi ne ki mooy borom jamono ji ak yoon ki mooy borom nooru jalaal ak jamaa ki mooy borom dunya ak alal waaye ki mooy borom nit ak jinne ak nit yëpp yaram be sunu sang be dañuy ma way Serigne Saliou Mbacké dañuy ma way Serigne Saliou Mbacké dañuy ma way Serigne Saliou Mbacké woyal naa ko Mbacké borom jurul borom xabaar cey borom lag yaram be sunu sang be ana ñu bëgg Serigne Saliou yéen ñu dem ana ñu bëgg Serigne Saliou yéen ñu dem ana ñu sopp Serigne Saliou yéen ñu dem ana ñu bëgg Serigne Saliou yéen ñu dem ana ñu bëgg Serigne Saliou yéen ñu dem ana wuleen yéen ñu dem Serigne Saliou Mbacké jar na ko yaram be sunu sang be waaw Olof Njaay nee na lu luf ci nag yu xajul ci cin bi boo ko ci xajalee day këpp waaye nag Seydina Cuun sunub sëriñ dama ko bindal ab woy te fu ñu daje mooy ko loolu moom mooy géej gi am na ndox
ah may ñaan nag képp ko wax baat bi may wax boo fi jógee yàlla na ngay bëri million bu màggal gi ñëwee nga mën ci ñii mën ci màggal gi ndax kat Seydina seen taalibey bàyyi yaa toog nii bëgg sëriñ Béthio lool te ku la xool xelam jëpp dem ci sëriñ Béthio moo tax yàgg bu wootee ñëpp la woo université yaa ngi nii toog waaye yàgg way wii moom may way Seydina ah ñun ay taalibeem lañu waaye képp kuy taalibeem de may naa la way bi xalaatoo woon lii wallaay foogoo woon lii wallaay xalaatoo woon lii wallaay foogoo woon lii wallaay Seydina Cuun nii nga mel ndam la waay xalaatoo woon lii wallaay foogoo woon lii ndeysaan Seydina Cuun nii nga mel ndam la waay xalaatoo woon lii wallaay foogoo woon lii wallaay sama sang bee nii nga mel ndam la waay Seydina Cuun nii nga mel ndam la waay Serigne Saliou moo defati di wallaay Seydina Cuun nii nga mel sak la waay xalaatu away foogoon li wallaay Seydina Cuun nii nga mel ndam la waay doomi Serigne Béthio fu nu jaar way ko wallaay doomi Serigne Béthio wallaay fu nu jaar way la wallaay Seydina Cuun nii nga mel sak la waay xalaatu Seydina foogoon li bilaay Seydina Cuun nii nga mel ndam la waay Seydina Cuun nii nga mel ndam la waay ay Seydina Cuun nii nga mel ndam la waay Seydina yaay Seydina yaay Seydina yaay Seydina yaay Seydina yaay Seydina yaay mu la ñaanalee léegi nga gis ko mu la ñaanalee léegi nga gis ko moom da lay baal boo ko tooñee moom da lay baal lu mu wax def ko Seydina yaay Seydina yaay Seydina yaay Seydina yaay kuy taalibeem yow yëgul kaay kuy taalibeem yow yëgul kaay Seydina yaay Seydina yaay bu la ñaanalee léegi nga gis ko boo ko tooñee moom da lay baal boo ko ñaanee moom da lay may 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 lu mu wax def ko dina yaay léegi léegi dina yaay léegi léegi yàlla ñëpp am jàmm loolu daa mën a woon ñàkk Cheikh Bassirou Gaye nee na nga may ko sunu waajaa ngi sunu gan la nan ko teral defal ko ci ñaari minute yàlla lay ndamoo di la sago tey sunu waaji yàlla lay ndamoo di la sago tey sunu waaji Cheikh Sall mooy borom cant gi sunu waajaa ngi dimbale ti nga noo ba nu xam fa nga ne xëy na Serigne Saliou sunu waajaa ngi bilaay dimbale ti nga noo ba nu xam fa nga ne xëy na Serigne Saliou sunu waajaa ngi waaye xëy na mu la mu doon dawee suli yàlla lu ko neex na sunu waajaa ngi yàlla su bëggee gis boppam day xool Serigne Saliou li ma wax soriwul waaye dégg maa ñu seeloon Cheikh Sall fa ko xool xam ne li ma wax
jërëjëf. jëf mbokk yi ñi seetaan Tektal TV ñooy nekk fii ci bisu Yàgg Fay ñu nekk ak kii di Seydina Thioune di doomu Cheikh Béthio Thioune nga xam nag yàqul dara te mi ngi defar bu baax a baax ak Pastef bi taxawu ñëpp bu baax a baax sëñ bi ñu ngi lay siyaar di wax ci kàddu cant Cheikh Béthio moom léppam ak cant la kon lu dëppoo lan ngay wax ci bisu cant bi ak Yàgg Fay ak Pastef ji nga xam ne que am na ko nga xam ne que teg na la fu kawe. ndeysaan Cheikh maa ngi lay nuyu di nuyu ñi seetaan ñëpp ci télé bi di Tektal TV di leen bëggee bu baax te rafetlu liggéey bi tey nag da nga ñëw fekk fii tey ci sunu diine ndax ñun sant Serigne Saliou mooy sunu diine. nga xam ne bis bi day doog a tàmbali rek. bis bi nag tey taalibe bi di yàgg. kenn bañ a yàkkamti. ñëpp xamee dañuy sant Serigne Saliou. moo ko woote. bu ko defee dañuy jox Serigne Saliou Diagne mu ubbi tey fii ci cité Sëñ Bassirou waaw mi ngi toog rek. Yàgg Fay ñu gis que ne maanaam Pastef gim la jox maanaam amul sago ci yow inde mu jóg maanaam toog ak taalibe am na ñoo xam ne que bu ñu wut dara buñ ci amee dañuy soppeeku mais moom bu ci àggee fu ne tamit da ngay gis ne même ni meloon lay continuer loolu lu ngeen def ci moom la wala ak jagleel. loolu moom mooy ak taalibe yàgg moom ak taalibe la wane te man wax dëgg yàlla képp ku may àndal tamit ci ak taalibe laay ànd ak yow wax dëgg yàlla looloo tax loolu ngay wax du ko mën ndax ab cantaakoon day gore ab cantaakoon loo mën a am du ko ci sa lépp loo mën a am di nga ko xeeb te dox ci leneen fexe yàlla yokkal la ko ndax xam nga ni yàlla moo wax ci alxuraan ne ku sant mu dolli kon jàpp naa ne fii mu yegg ko bi yëpp daf fee jaarandi rek waaye dina ko weesu moo tax loolu du ko mën a dal te wax dëgg yàlla mu bëgg ma lool comme ni nga ko waxee réew mi yëpp xam ko ci bëgg gi ma bëgg moo tax mayit ma raw ko lool ndax day nit ku baax te man lu baax rek laa bëgg sama ñëw fii tey fekk na ma nekk ci ay xat-xat waaye xat-xat yàlla muy bari dama ko faa bàyyi ñëw ngir moom Pastef bi ma war ak bëgg gi moom. njabootu Cheikh Béthio lan mooy seen secret ci mandu gis nañ ne mën nga dégg ko wax ci ñoom mais doo mas a dégg ñoom ñuy wax ci kenn lu dul ak cant rek ak lu baax maanaam ñëpp xamee leen rafetal daal loolu secret bi lu fi Cheikh bi bàyyi la jikko ci yéen ñëpp wala. waaw loolu moom Cheikh Béthio képp koo gis muy woote woon ci ak njabootam la bokk wala muy ab taalibeem di cantaakoon nekkul ci lu rafet mën ngaa xoolaat mbiram ndax Cheikh Béthio moom lu rafet rek la mës a woote ci loolu la fi def ba àdduna sépp teg seen bët kon ñun bu dee sunu wayjur di sunu sëriñ ñun leen rek la nu man mooy ñëw tegu ci loolu mu doon def ne ci mbaax ne ci dëggal sunu diggante ak Serigne Touba tey dox cant gii nga xam ne moom la ñu fi bàyyi kon loolu lu évite lu jaadu la nekkul loo xam ni lu war a jaaxal nit ñi la ndax moom loolu rek la ñu jàngal maandu lu sunu yoon ne ñu ne ca lu sunu yoon nekkuñu ca nekk murit te nekk tey déglu ndigal loolu rek lañ def. macha allah jikko boobu daal kon sañu ko taalibe yëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. incha allah yàlla def nga yàgg fi te wér ba nga am lu kawe njort ci li nga bëgg a liggéey kontaan nañu baax sa yar sa maandu sa baaxaay yëg bu baax day ñaan télé bi yàlla defal la ci xéewal dañ koy dégg fépp ci àdduna incha nga ñaanal ñu baax yàlla ko def amiin nga ñaanal ñu baax kontaan nañu yàlla yëpp ya barkeel jërëjëf kontaan nañu jërëjëf Mamoun kontaan nañu moom baax a baax jërëjëf mbokk yi xéwal dikk loraa nga def raw na fi raw fa mu jëm yaa di bànneex sëriñ bu ma
dalay manal beeg fa mu jëm mooy borom kun sëñ bu ma sëriñ ni sëriñ bee ca lay mel dalay manal beeg fa mu jëm mooy borom kun cër ba doon benn fa sëriñ Saaliw Mbàkke sëriñ bee cojun la ko jox mooy borom bi sëriñ Tuuba nee na fa muy jële cërum Cheikh tànku góor yàlla du fa dem Cheikh bi yaay moom sëriñ Tuuba nee na fa muy jële cërum Cheikh tànku góor yàlla du fa dem Cheikh bi yaay moom yàlla moo feeñ Sénégal fol bu mu jaam sëñ ci Tuuba ndeke moo sàkku kuy jaam bind na wax leen ndeke yàllaay wax ak yéen bind na wax leen ndeke yàllaay wax ak yéen bind na wax leen ndeke yàllaay wax ak yéen nee na mooy Sëriñ Saaliw tey ma wax leen xel ma doon xam li nga doon Cheikh bi laa gëm ay waxam moom lu mu wax moo di xam-xam diine lislaam ba mu soxlaa bakkat moom sëñ Tuuba moo ko jaayam ca ndax ñun diine lislaam ba mu soxlaa bakkat moom sëñ Tuuba moo ko jaayam ca ndax ñun murid yi xaadir yi tijaan yee ki laayeen sëriñ Bamba leen daxaam diine lislaam kenn amul woon fi mu wax kenn talul woon julli ak woor sëñ Tuuba fi nekkoon moo demoon Ndar si ñëwoon yàlla mooy buur mooy ka demoon géej ñëpp si woote màggal sëñ Tuuba moom bu ko neexoon du dem géej sëñ Tuuba moom bu ko neexoon du dem sëñ Tuuba moom bu ko neexoon du dem géej sëñ Tuuba moom bu ko neexoon du dem géej mooy borom géej di borom jiiri mooy buur ndax be xëy noonu lu mu rëy jaaxal noonu buur booba yor kun lu ko neex lay dogal moom ndax be xëy noonu lu mu rëy jaaxal noonu buur booba yor kun lu ko neex lay dogal moom sëriñ bu ma sëriñ ni sëriñ bee ca lay mel dalay manal beeg fa mu jëm mooy borom kun sëriñ bu ma sëriñ ni sëriñ bee ca lay mel dalay manal beeg fa mu jëm mooy borom kun bee ca yaa baax ko la am na tawfeex raw na fii raw fa mu jëm yaa di bànneex bee ca yaa baax ko la am na tawfeex raw na fii raw fa mu jëm yaa di bànneex ñoo ngi koy ñaan Sëriñ Saaliw ci barkeem Seydina Cuun doxalal canti gi dem ñoo ngi koy ñaan Sëriñ Saaliw ci barkeem Seydina Cuun doxalal canti gi dem ñoo ngi koy ñaan Sëriñ Saaliw ci barkeem Seydina Cuun doxalal canti gi dem di dem ñoo ngi koy ñaan Sëriñ Saaliw ci barkeem Seydina Cuun doxalal canti gi dem ñoo ngi koy ñaan Sëriñ Saaliw ci barkeem Seydina Cuun doxalal canti gi dem Seydina Cuun doxalal canti gi dem Seydina Cuun doxalal canti gi dem Seydina Cuun doxalal canti gi jërëjëf Sëriñ Saaliw ki boo ne ko jàkk doo laajte kee di dem ku mu déedéet da nga xam ni lee produit bu sëñ Béthio la mu nuru ko ci jëmm nuru ko ci doxin nuru ko ci jukko nuru ko ci loo xamante ni moom sëñ Béthio mi ko def moo ko xam wax naa léegi ne da daan tëdd ba guddi ne nan mu wool Seydina buñ nee nelaw na sax mu ni nan ko yee te bu ñëwee toog doyoo ko lu dul Seydina toog sëñ Béthio toog mu koy xool Seydina di ko xool loolu nag am na lu mu ci jublu sëñ Béthio tabax na ay kër ay wax ma benn de ay defar ko ba mu rafet ba mel ni këru kilifa di mel sanc ko te da koy sanc nag ba noppi ba dëkk fa bañ ni lii këru sëñ Béthio la sanc na ko ñëpp ni waaw mu ni may naa ko Seydina sëñ Béthio nee na Seydina mii toog xanaa xamoon ni bu ma gëstoo rek gis la ci sama wet sama xel day dal barki Sëriñ Bamba te ñëpp ko mag mu ni ko bu ma gëstoo rek gis la sama xel day daal di dal sëñ Béthio mos na koo wax ne dama bëgg
sa karaw gi bul di bari loo koy wat ndax bu ma lay xool da nga may fàttali sama ndaw jëmm ji toog kii toog moo ànd ak sëñ Béthio te keroog ba ñëpp ni sëñ Béthio moom sayee ñu jëli ko Madinatu Salaam yóbbu ko ci barab boobu ci Thiès foofu mu demoon liggéeyee li Serigne Saliou Mbacké te ni mënuma fa woon a ñàkk teg sama tànk ndax barab la bokk am na ñu fa ne waroon nañoo jot ci yërmande Serigne Saliou ji te faw ay sabab am sëñ Béthio tabbi foofu ñuy wax dixième te Thiès keroog ban koy jël si la ko jël si ci ay nit ak masque yenu andi nanu armoo kenn xamul loolu lan la si ñaam Seydina ne ci oto bi keroog di dawalal baayam wax naa ko ci woy wane keroog ba Cheikh Béthio di dem fa Thiès mag ba diisee moo doon dawal otom ba takku fitam toog ca kanam di xuus ci fital ak i kënu lii yéeme na jëm ji toog sama sang bi ki toog moo ànd ak sëñ Béthio di ànd ak sëñ Béthio di ànd ak moom di ànd ak moom ba keroog ñu naan sëñ Béthio wuy ji na sangam ba ab néeg nag wolof day léet ne lépp lu fa réer ka fa mujj lan koy laaj waa jaan ji pour wax ji terminé waa jaan ji ku sëñ Béthio amee lan bor bu la rëccee doo fay ko képp koo xam ni yoree lan nga ko dikkal ci kii jox ko bor boo bii mooy borom ndax moo fa mujj moom la bëggoon moom la taxool Serigne Khadim Ngom jàmbaari Serigne Béthio jooji moo ma wax man ne Mamoun Dioum Serigne Khadim Ngom moom Serigne Béthio jàmbaar jooji moo ma wax man ne sëñ Béthio ni ko ñëpp laa jur waaye Seydina yàlla ma natt ci moom dogalub yàlla kenn mënu ci dara kon kii duma ko am di ko caaxaane déedéet moo tax li ma waxoon ci début bi maa ngi koy baamu barki Cheikh Saliou Mbacké képp koo xam ne taxaw nga ci dox sama digganteeg moom na la bir ni maa ngi ci sa kaw boo ma tegee bët maa ngi ci yow boo ma gisul billahi maa ngi ci yow sama dund gi fooyoo moo ko te kii rek ko mën a seboote kii bu ma yëgee senn saani def naa lu toll ni tarfatal ay nit ci lu ko naqari barki Serigne Saliou Mbacké du ma am xol bu neex bu ma doon tëdd ci ay milliards sama xol bi day naqari loolu du ma ko fooye du ma ko caaxaane moo tax ku koy jéem yaa ngi ci erreur de billahi wallahi taala dara xewul nag damay sant maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi kii barki Serigne Saliou Mbacké maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi wér ami xéewal lool ndax kat tab googu yi woon ci sëñ Béthio moom fi mu ne balaa moo am xol bu sedd teral nit bokkoo ko bëgg waaye nag teraanga ji jàngal na ma ci loo xam ne maa ngi koy déy képp koo xam ne bëgg nga ci moom ñëw nga ci moom maanaam di moslu comme ni ko gaañ ñi di waxee kii sëñ Béthio dong la bëgg maa wax ak yow kii sëñ Béthio dong dee ci xol bi man la ko ah boo ñëwee di way koo mën a way di nga mos de ndax loolu laa xam waaye la nga war a mos dëgg boo ko bëggee jot laalal sama waa ji ma wax mun ma man mooy soob sëriñ moo ma def ni yoo mel di
tegtal jëmm ji ma bëgg ko ba aw ma ci moom sago. ñoo ngi dalal madame la maire Khadija Mahécor Diouf di suñu maire ñun waa Golf Sud, di suñu maire ñun waa Cité Fadia. muy jëmm joo xam ni sëriñ bi waaye defaral ma rajo bi, muy jëmm joo xam ne sëriñ bi ku baax ngi te modeste lool. keroog maag sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba ñu demee ca biroom dañ koo fekkoon mu jàpp ne ci lu important, waaye lépp da ko bàyyi dalal ñu waxtaan ak ñun jox ñu suñu wàccuwaay. moo tax na sa xel dal de, ndax ñii nga am te ni ci gox bi dama ni fii ñun ñoo fi ne te ñooy dugg ci dëkk yi di dem ci ndaje yi di dem ci télé yi di wax ñëpp di ñu dégg, te Serigne Saliou Serigne Béthio rek la ñu am. képp ku nu ko fonkle wan ñu kat ne kii kat yëg naa ko, loo bëgg ci ñun dooñu ko wax ñaari yoon. kon ñoo ngi lay dalal te di la jox sa wàccuwaay yow ak mboole seen délégation bi nga xamante ni ànd nga ak moom. Serigne Amidoune Diop dikk na léegi, moom bokk ci délégation soxna moom yi. ndeysaan moom ma njëkk woo ci suba yëgal ma ne soxna si woo na ko, ndeysaan di ko wax samay wax ma ci wax ju rafet, te moom muy koo xam ne moom it ndeysaan sëriñ bi ku ma yàgg jàppale la. kii baas lu mu rëy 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 bu ma ko fa fekkee dana fexe ba ma yëkki sama kàddu ak ku mën a toog nag. sëriñam mii doon koo xamante ni ku bëgg sëñ Béthio la, ndax man loola lay jàppe nit. moom doonoon kuy dem ci yàlla di ñëw. son waa ji moom faaw nga xajoo ko mën a wax ci ay baat jëmi ci moom te mu leer nañ, ndax kooka kenn mënu ma cee nax. moo ma def ni ma mel, jàngal ma fi mu ne bi àddina taxawoon ñu ne yàgg yow la ñuy jox rajo bi. barki Serigne Saliou Mbacke ma daagu dox ndànk boot samay loxo ñëpp ni tekk ma toj ko dellu toog. sëñ Béthio ko def, du ma tiit du ma raf te du ma wax luñ naan ay la mu wax déedéet. barki Serigne Bamba kooku nga bëgg ko moo tax da ngaa saf ñëpp. barki Serigne Touba waaw. kon sëñ ma sëy da ngay daal di ñëw. kii bu may wax ci moom sama digg ak moom duma ko seddaloo ku dul sunu sang bii toog Serigne Saliou Thioune Seydina mii laay seddaloo sama digg ak moom. kon sama digg ak moom sëñ Béthio laa koy seddaloo. kii jëmm la joo xam ne dëkk ba mu dëkk wax fa demee teral na ñëpp. ku naroon a fanaan biti fexe ne ba nga am kër tabax dëkk ñee ngay yeggale. Mamoun jëwriñ universel Bassirou Ka laa wax. te jëf ji ci cant gii bi ma ko yëgalee cant gi ne ko dama woote ak cant le 11 mars te cant gi bi ma koy jàpp maa nga toog ci biir jumaa yi Serigne Touba ji toog te barabu Serigne Saliou Mbacke boobu jàppee fa cant gi yëg ko nag. bi ma ko yëgalee dani ma jox naa la nag te laata cant gi agsi lim ma fi jox ay nag la ay muy jëm joo xam ni mag moom ci ni mu koy waxee Serigne Touba ñu boole ñu boolin woo xam ni kii bi muy ñëw ci sëñ Béthio daa ñëw toor jandeer gaare ci sama buntu place yaay ma génn ci place bi daa di gis benn oto gaare mu def photo moom boole ko ak photo sëñ Béthio bind ci Bassirou Ka mu Cheikh Béthio ma génn gis ko daal ni waa kii moom ku mu
ma dem ci oto bi laaj ki fa nekk mun ma kee moo fi gaare oto bi ma jéggi fekki ko ni ko saa yi na nga def ñu nuyonte waxtaan ndeke booba li muy bëgg sëñ Béthio ak di ko sopp naan Basiiru kam sëñ Béthio tegu ko bët barki Serigne Saliou Serigne Axma Mbakke moom Serigne Mourtala Mbakke góor yàlla dugg sa ni ci baas bi Serigne Axma Mbakke moom Serigne Mourtala Mbakke góor yàlla moo dugg si noonu maa ngi ñëw Serigne Axma Mbakke Serigne Mourtala Serigne Touba mu jeex tàkk kenn di ci tegu man mii maa war a sant Serigne Touba Serigne Fallou Tine jànkatu borom jubaaj Serigne Abdourahmane damay terminer rek ci jëwriñ universel Bassirou Ka bi loolu xewee mu jox ma numéro ma jox ko sama numéro toog nañ lu ëpp weer déggantewuñu jekki sama xel dem ci moom ma ni sama waa ji xaaral ma woo ko bi ma ko woowee war a dem ci sëñ Béthio vendredi siyaari mu ni ma maa ngi nii yëmbal nañ fa ànd ñu dem mu siyaar sëriñ bi jébbalu sëriñ bi daal di ne ko te keroog pour la première fois may dégg sëñ Béthio nit ku jébbul mu lay wax loolu moo tax bi mu doonee jëwriñ ci lay soog a comprendre li ko sëñ bi doon wax sëñ bi ne ko boo demee àndal ak jëwriñ jafane ca daara ja ngeen bokk liggéey ba doxal tey jii jëwriñ la ba doon universel kon sëriñ bi kii sama digg ak moom duma ko nëbb te it duma ko làq te it duma ko parax-paraxee sëñ Fallou Tine jaaj ñu déglu tuuti léegi foofu lañ koy yemale sëriñ Abdourahmane Mbakke sëriñ Galas santal ma ko ne ko ñaan yi gis nañ ko te it yëg nañ ko yëgin woo xamante ni kawe na lool suñu njort gis nañ taxawaay bi ci saayir ak ci baatin nag maa ngi nuyu sëriñ Cheikhouna Mbakke prince di setub maam Cheikh Anta sëñ Masey kon sëriñ Dame Sylla sëriñ Fallou Galasloo sëriñ Fallou Galasloo gaynde kokki aji am Diop léegi lañ tàqali ko Touba TV mun naa ne bu mu neexee bolok ci délégation Fallou Galasloo nag kenn ku ne xam nga digganteem ak jànkat yi digganteem ak communicateurs yi mu ñuy defal teraanga du ñu defal lu baax kon su yónnee faaw ñu jël kaddu gi leeral ci ay kaddu ndax guddi na te kenn ku ne Touba TV lañ jógee ci émission bi ñu doon defal maam Thierno Birame Ndamal Daaru loolu moo waral suñu ñëw fii kon yàgg Fallou Galasloo nee na sant na la gërëm na la gis na sa taxawaay si moom mi ngi ñaan yàlla lii nga yàgg koo taxawal yàgg koo def kàddu yi jarul muy gudd sa jarul njëkkee waaye naa sant na gërëm na jërë ngeen jëf. léegi Cheikh Bassirou Gaye la ñuy jox kàddu gi Cheikh Bassirou Gaye la ñuy jox kàddu gi waaye sëñ am soxna moom yi maa ngi koy sant cant goo xam ni am na tàmbali waaye amul yemu ndax nag teraanga ba teraanga jeex teral koo xam ne mbaalo sa binta aram joor soxna moomi mi nga xam ne ni Serigne Saliou Mbacké rek la gëm Serigne Saliou lay waaje te it moom lay wàllee man gone gu tuuti gii mu yónnee ma délégation bi mu ma yónnee sant naa ko te gërëm ko te bàyyi naa ko ak Serigne Saliou nag kalaame naa ko ak Serigne Saliou Mbacké Serigne Bassirou Gaye ñaanal sëñ Mountakha suñu borom gën ko fi yàggal dolli ko ak wér ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa yëpp ak taalibe yi ñu ngi nuyu kilifa ak jataay bi Serigne Ahma Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada Khadim Rasoul di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér suñu borom mottali ay yéeneem yëpp ci baaxu sëñ Tuubaa di nuyu bu baax ñu ngi nuyu bu baax Seydina
sëriñ Saliou Thioune di ko ndokkeel ci bis bi. moom sama xarit la, sama wëllëre la. ay nit sax danañ xaritoo te du tax ñu bokk ay pas-pas, waaye moom ni may dunde Serigne Touba rek la koy dunde ci teg ko fu ko kenn tegut. sëñ bi yow mii nañ ñu may ak déglu ngir jëmmi sëñ Touba. fii kaddu gu fi nit mën a yëkkati kaddu gu fi nit mën a yëkkati. gaa yi ngir jëmmi Serigne Saliou cant gii de dama cee daj lu nekk weer ak fukki fan nee naa ci àll bi di dox ak di wax te gisuma kenn. nañ ma dimbali te jëmmi Serigne Saliou Mbacke rekk tax nu déglu ma nañu déglu Cheikh Bass Gueye. dama koy tënk kàddu yu gàtt rek. xam nga dafa am baat boo xam ni nun taalibi Sëñ Tuubaa yi dañ koy faral di wax lu bari, muy kennal Serigne Touba. loolu nag bu ñu bëggee nit ñi def ko, ñun murid yi jëm boppam ñoo koy jëkk a def. bu ñu bëggee kennal Serigne Touba sax, ñun murid yi ñooy jëkk a kennal Serigne Touba. Serigne Touba am lu ñu jaral. tey bu ñu tolloo ci waxtaani Serigne Touba, ku mel ni sëñ Hamid Diop, ñoom sëñ Jili, man na maa waat ci Serigne Touba ak xam gi ma leen xam. dikk naa leen yaay diw du leen neex, li ñuy wax ci Sëñ Tuubaa moo leen di gënal téeméeri junni yoon ak ñaar fukk ak ñeent leneen lu man doon. ndax coow lee bari nag waaye lépp Sëñ Tuubaa la moom. man damaa ñaanoon sax man sama jëm bopp ne bu ma duggatee ci baas bu ma kenn présenté. ndax ci misaal buñ nee sëñ Axma moom sëñ Mourtala mi ngi ci jataay bi ñun ñëpp dañuy dugg ci biiram doon ay taalibeem rek. foofu la murit gi toll. sëñ Mourtala Fall mu Cheikh Ibra Fall la maam Cheikh Ibra Fall wax ne ko Mamar Taala mu ne ko Fall mu ne ko lu dul ak taalibe dañ koy rekki waaye ak balaa borom a faatu ñu rekk waaye ak taalibe day dugg bàmmeel. li nu Sëriñ Tuubaa war a jaral bu nu ko Sëñ Tuubaa jaralee amul benn jataay bu nuy yëkkatee xasida wala ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa naan kenn déglul. loolu moom pas-pas yi da koy wees suñu diggante ak Sëñ Tuubaa. toog na moom Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne moom rekk lanu yaakaar ne Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko waxal fere yi ñu dem jàngi xasida. am koo xam ne dafa bég ba muuñ reetaan ci wax gi Sëñ Tuubaa wax nañ leen dem jàngi xasida mu bég ba reetaan. Sëñ Tuubaa ne nañ ko bàyyi ba beneen yoon saytaane dugg na ci tey. te bis yi nuy woote man damay faral wax ni bis bu ma dem ci àdduna danaa xam ba xam danaa fa delluwaat wala duma fa delluwaat. ndax bis bu ma dem gis ni Sëñ Tuubaa rax nañ ko fa lu toll ni tarfatal ay ni dootuma fa dem. man waxtaan du sama métier, yor naa sama entreprise, maa ngi liggéey, maa ngi abi xéewal, yor sama bopp, yor sama njaboot. ab soññeekat képp laa duma conférencier. dañu woote ak sant Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag sant gi mu soxla mooy dawaamu sukri. bëggul kuy sant tey bu subaa nga bàyyi. Sëñ Tuubaa wóotewul loolu. bëggul kuy sant tey bu subaa nga goree di. dafa wax ni habli dawaama sukri lil jinaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani. yow yàlla na nga ma may saxu cant. waxuma samedi ba samedi wala déedéet lil jinaani ba àjjana may ma saxu cant man Seexul Xadim.
cant gi it bi ruuxi sama ruu na yëg cant gi wal jasadi sama yaram di yëg cant gi wal janaani ak sama xol loolu mooy xaqiqatu shukr yi dëgg-dëgg sant Seexul Xadim sax bu daan nettali nattu yi ak tartar yi bañ jàpp ni day jàmbat da ngay dégg mu ne déedéet katabtu wa inni shakirun lastu sassika nettaliwuma ngir jàmbat waaye damay sant ndax man dara naqariwuma lu tax may jàmbat wa anni maha ma saa ani llahu isanna mbooleem li ma naqari woon lépp yàlla far na ko alxuraan jàngal nuy la in shakartum giñ naa ni bu ngeen saxee ci ak sant la azidannakum giñ naa ni may yi day dolleeku ni ñu sunu borom digale julli wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar noonu lañu sunu borom digale sant yàlla faskuruni azkurkum washkuru lii la alxuraan wax washkuru lii sant leen ma man yàlla wala takfurun te bu leen goreen waxaani wa man shakara fa innama yaskuru li nafsihi ku sant sax sa bopp nga santal waaye wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karimun ku weddi bañ a sant it du ma wàññi dara man yàlla waaye sa bopp nga koy def ku ma sant ma dolli la ku ma weddi ma duma la looloo di cant waaye cant gi gën a mag ci cant yi Cheikh Ibrahima Diop almasari yu nee na mooy sant Serigne Touba Khadim Rasoul daan ne ndax booy sant Serigne Touba yaa ngi sant yàlla sa borom te cant yàlla yi cant gi ci gën a rëy mooy kii sant yàlla di ko jaare ci Serigne Touba fa shukruhu huwa shukrullahi xaaliqina wa askaru nnaasi man li sayqi qad shakara boo seetlu alfuqaraa u saabiruuna yi sax alfuqaraa u saakiroon yi ñoo leen ëpp daraja ci yàlla mooy ñi ñàkk tey muñ li seen daraja yi rëy rëy ñi ñàkk tey sant ñoo leen ëpp daraja fa sun borom kon bu ñu wooteetee bis yu mel nii te ku ci woote ak cant ci ñoom te turu Sëñ Tuubaa nga koy woote nañ waxante dëgg nag ku ciy woote ak cant ci turu Sëriñ Tuubaa ngay woo murit yi loo leen woote woo leen ci turu Sëñ Tuubaa duñ dikk buñ wootee ak cant bu murit yi dikk na fa ñaar di gën a fés muy waxtaani Sëriñ Tuubaa ci boppam ak jàng xasida yi borom Tuubaa yi mooy tax bu nuy dellu dañuy mandi ci Sëriñ Tuubaa ba dañuy laajtewaat waaw ak cant fu mu am suba ngir ñu mën faa dellu nu mandalaat nu toll ni li ñu mandalaatoon tey Sëriñ Tuubaa foofooy tolluwaay bi Sëriñ Tuubaa nag mbooleen ñi ma sa wàcc ci kaw suuf ku mel ni moom da cee amut li kulli ajalin kitaabun yamxu llahu maa yasaau wa yusabbitu waaye wa indahu umul kitaabi Seydina lahful mahfuus suñ borom mën naa wat ab jaam dara léegi mu gis ko mu faraat ko yamxu llahu maa yashaa waaye umul kitaab moom lu fa yàlla xas ba bind dootu ko far lii ma lay bëgg a wax nag yàlla nga ko bind ci umul kitaab muy jiitu Sëriñ Tuubaa gi mu jiitu ñépp moom Sëriñ Tuubaa neen anna kaatibi haadihi al urufi qaddamahu rabbuhu ala jamii al alamina boo demee ci umul kitaab di nga fa fekk ne man Sëriñ Tuubaa mi bind araf yi maa jiitu ci boole mbindeef yi sëñ Moussa Ka wax nu ko ni yàllaa ko jiital ca xadim tuddee ko ahmadul xadim loolu kañ la mu ne lu yàgg la dara xewut booba jiitu na aadamaa ki doom jiitu na mbooleem xarnu bi sëñ Tuubaa bi muy tudd ahmadul xadim aadama suunu maam dikkagul ndax ahmadul xadim bi mu koy tudd fekk na mu jaamu yàlla fanweeri junniy at ñu soog a bind aadama ak xawa abadullah salasina alfa amin qabla irhaasi adam wa hawa alayhim salaam waliyam abdullahi loolu tax mu ne jiitu na aadama ki doom jiitu na mbooleem xarnu bi sëñ Tuubaa bindal boppam ni man maa jiitu wax na dëgg laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin yuqsihi mawlaa man sëñ Tuubaa jiitu naa jiitu goo xam ni umpul ku dul koo xamante ni suñu borom moo nam mu texee di waaye képp ko nar a texe xam nga ni man sëñ ahmadul xadim langu ma kenn di daw yéeg gi ma yéegit nee na yàlla moo ma yëkkati ci alquran mbooleem ku ma sa ñëw ci kaw suuf teg naa la tànk rafaani alquranu rafan qafada man saahu taqaddumi fan qafada sëñ Tuubaa nee na yàlla ma yëkkati
te jiitu gi ma jiitu man sëñ Tuubaa képp kum naqari suñu borom tabaaraka wa taala dina la suufeel ba nga gën a suufe ñépp boo gisee réew mi bari coow association yu nekk di fi kerewu luñ man ci di jéem a du ma sax saboote di jéem a saboote yoonu murit ñu di ko def te yoon wi mel ni luy gën a gaaw di gën a dox murit yi di gën a gëm Sëriñ Tuubaa mooy mbir mi Sëriñ Tuubaa dafa jiitu ba noppi téyel ko boppam duñ xàcce duñ fay yoonu mën a présenté lu mu bari ay njariñ ba jàpp ne war na noo mën a bàyyi Sëriñ Tuubaa di ko jàpp dañuy lànk Sëriñ Tuubaa dong la ñuy téye ndax li Sëriñ Tuubaa mënal aw nitam defal leen ko ñu teg ci seen bët ba àdduna sosoo bale gisaguñ ko fi wàccaguñ mënal ko sow nit te defal leen ko loolu tax Cheikh bi jox almasari yu ne fama lil qadimi al barri min ahdi aadamin ila al yawmi fii kulli kirami masir ba yàlla sosee aadama ba fii nu toog di ko waxtaane nee na way tedd yi man gisuma ci ku mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo tax fa kullu madhin baliqin qiila fi rajulin fa anta awlaa bihi min xayri inkaar yi masar nee na wépp tagg wooy tagge nit da koo ab waaye Sëriñ Tuubaa ci gën a yey boo nee diw dafa baax da nga koo ab waaye bu ñu la andilee mbaaxuk Sëriñ Tuubaa nga xam ne Sëriñ Tuubaa kenn baaxu ndawut ak moom boo nee diw dafa mën a jaamu yàlla da nga ko abbu waaye bu ñu la andee mën a jaamu yàlla ak Sëriñ Tuubaa nga xam ne Sëriñ Tuubaa kenn jaamuwundoo wut ak moom sunu borom tabaaraka wa taala nee na man jaamu naa yàlla ci diggante boo xam ne ku dul Sëriñ Tuubaa nee da ngaa bokkaale uwahidullah wa lastu usraku say an bihi xëy na si waaye yusrak nee te sama jaamu yàlla man Sëriñ Tuubaa tasawuf moo ko rafetal te samay noon xupp nañ ma ba tàyyi jàpp ne damay ragal waaye ma gën a gëm suñu borom tabaraka wa taala ibadati ahsanaha tasawufu wa anna ahdaai siwaaya xawafu ñan ñooy nooni Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa Sëriñ Tuubaa nee na man samay noon du nooni nit ñii nga xam tubaab yii la nga xam ne ku leen mas a gis jàpp ne malaaka nga gis wa minhum man in ra'a nasrani yaxsibu min malaa'ika rahmani Sëriñ Tuubaa lim defal suñu borom tabaraka wa taala defal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn jaam bu mos a wàcc ci kaw suuf defal ko waaye nag moom lay tëji sax samay kàddu borom jamono ju nekk Sëriñ Tuubaa mu nekk day am Cheikh Ibrahima Fall lamp babil muridiina may sa diggi Kumba Fall Ahmadou Fall Sayer Jaay biram jëpp ma ca ngaay góor jëpp bàyyi laa la Fall maami Cheikh Modou Fall tuxurang bambaan gi wékk wóolu gi daj dëpp gi maami góor ñi jigéen ñi jëkkëri góor ñi sëriñub sëriñ si taalibib sëriñ Bamba bi yaakaar yi ko yàlla bi tam na rek Sëriñ Tuubaa mu ne day am Cheikh Ibrahima Fall kan mooy Cheikh Ibrahima Fall ci Sëriñ Tuubaa te mbooleem góor yàlla yëpp Cheikh Ibrahima Fall làq na ci cër boo xamante ni moom képp la ko sunu Boroom tabaaraka wa taala jagleel te li ko taxoon a dikk mooy jàngal nit ñi Sëriñ Tuubaa kii mooy Sëriñ Tuubaa kii kat moo yërmande yàlla ji nga xam ni mooy yërmande yàlla ji nga xam ni ku ko topp da nga mucc àdduna da nga mucc àllaaxira ñu ne ko waa Fall kii nu ñuy jariñoo ci moom mu daa ne moom de kenn du toogandoog moom ci kaw moom de kenn du ko jiite kenn du bokk ak moom aw ñam kenn du ko nuyu du taxaw ku koy nuyu da nga koy jox dara ku koy nuyu da ngay raam jàngal nit ñi Sëriñ Tuubaa bañ mën a jariñ ci moom loolu musta jug ci àdduna loolu tax Sëriñ Saalix Mbakke bi mu yoree yërmande yàlla ju réy ji suñu borom dëxañ ci jëmmam muy toog ca xayam googee lu mat juróomi nit duñ ko wër suñu borom rocciwaat nag am Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Béthio mu ñëw nag di jàngal nag nit ñi yërmande Sëriñ Tuubaa ji mu dëxañ fii naan leen kii ëpp na góor kii raw na góor kii de li yàlla dëxañ ci moom ay bu ngeen ko xamoon nga xam ne dem na ba pencum Tuubaa bu ñu fi déggee oto buy riir jëm kër sëñ Saliou dañ naan kooko de moom sëñ Béthio ndax moom képp moo fi taal oto teggi ñëpp dem ci sëriñ Saliou sëñ Tuubaa yàgg bëgg taalibe boo xamante nii day yem ci ab sëriñam Baay Laay Gay ci njaareem la dëkk dafay taalibe maam Cheikh Anta di bay naanaa di ko yox maam Cheikh Anta mu koy jox sëñ Tuubaa soxla naanaa yónnee direct ci Baay Laay mu ne ko nee ko naanaa ji naanaay Cheikh Anta la
moom bu ci bëggee nekkoon na dem ca Cheikh Anta waaye naanaa ji moom Cheikh Anta rek ko fi jëlee sëñ Tuubaa yónnee ci Cheikh Anta yónnee ca Baay Laay buddi naanaa jëpp ne ko ndokk waaye man sama naana moom Cheikh Anta rek ko fi jëlee te pourtant Cheikh Anta de sëñ Tuubaa ko booleeg Baay Laay ab taalibe noonu lay woyee ci ab sëriñam maa ngi net li ñaar ñi nit ñu doon jébbalu ji ci sëriñ Tuubaa kenn ki ñu romb benn waaye muy sàmm ay xar ñu ne ko waaw yow looy di fii mu ne sëriñ Tuubaa de moo may sàmmloo ay xar kenn ka ne ko man jébbuloo naa ci yow mi mu wóolu ba lay sàmmloo ay xar ka ci des jàll ba mu ko nettalee sëñ Tuubaa dañu ko ku njëkk gële moo la ëpp pas-pas ndax yow boo gisoon ku ma gën jàll moo tax sëñ Béthio dafa mës a jël dafa mel ni ku gumba woon ñëpp di xool sëñ Saliou rek bam defal ko loo xamante ni ci àdduna ndax murit yëpp si d'accord nañ ni murit yëpp li ñuy rawantee mooy màggaluk sëriñ Tuubaa gi sëñ Tuubaa sëriñ Saliou gàll ko kartan mu mën ci màggal gi ba fii may wax ak yow heure bu ñu nee màggaluk Tuubaa day mel ni moom dafa bokkoon ci ña nga xam ne ba sëñ Tuubaa di woote màggal gi dañ ko fekke ndax heure bu ñu tuddee màggal gi sa xel dem ci moom loolu pas-pas la loolu pësseef la juróomi junni sëriñ Saliou Mbàkke yooyee mu doon wutlu ca tundu njàppandal tey wax ni bu ma ca feeñ ñu wër ko ba mu xaw a të mu ñëw fa siyaaram bu rëy ba boole ko ndabam ya siyaare ko juróomi junni keroog sëñ Saliou dafa wax ne lu waay xam ci lu baax na ko tiim ñaanal ko nga xam ni kon day mel ne ñaan gëm ca bëgg sax xeeboon na ko boppam ba woo ñu ko ca dimbali ci ñaanam googee moo tax jëmbatul yàlla day meññi day jebbi day naat day gën a jige loolu moo waral cant ki di dox ba fii te kanam la jëm yàgg mii nag am na pëstéef bu ma naw ci moom kilifa ñëpp la respecté waaye nag kum toogalit lu mu la jox cër balaa mat ñaari minute di nga xam ne Seydina mooy sëriñam te maa ngi koy wax keroog ku ñuy wax Cheikhouna Lam ak Jil Lam ne leen li ma leen gën a jàppe mooy fu ngeen toog ba kilifa ñëpp ngeen respecté waaye ku ngeen toogal ne ko sëñ Fallum sëñ Tayiru mooy suñu sëriñ ndax léegi coow li dafa bari te nit ñi dañoo bëggub yëngal ak woote koo ci nuyu toog ci suuf sax bu lay présenté ne sama taalibe la moo tax dee leen leeral seen sëriñ si naan sëñ bi man kat bëgg naa loo waaye diwee sama sëriñ nag de murit day am sëriñ jébbulu di siyaare sa sëriñ tey joxe addiya mu ne nee na moom sëñ am di Xadi Fall mooy sëriñam waaw góor waaye yàgg mi moom ñëpp xam nañ sëriñam kon nag li may daaneele samay kàddu mooy Seydina faw ñuy soññ nit ñi ci ne leen Sëriñ Tubaa jaamu yàlla ak liggéey la woote woon Sëriñ Tubaa jaamu yàlla ak liggéey la woote woon as gor bu bëggee moom boppam day nangoo liggéey dinaay faral di wax ni jàng xasida mën naa ànd ak am métier waxtaani Sëriñ Tubaa mën naa ànd ak am métier ndax nit bu doonee ab jàngkatu xasida bu demee ba njàng mi war koo bàyyilu métier am dana ko xam waaye tey mënoo nekk jàngkat boo xamante ni mën ngaa am programme tey bala nga ko amati mu mat 1 mois wala mu mat 1 semaine nga bëgg a bàyyi liggéey tollugoo foo ci bàyyi liggéey nañ waxante dëgg te métier am jàngkatu xasida am na nit mën nay jàng xasida ubbi fee butigam di fa jaay ay kurus di fa jaay ay jàllaabi di fa jaay ay xasida di fa jaay kaamil alxuraan di fa jaay parfum oud mboolem yi nga xam ne jàngkat yi dañ koy soxla mu di ko jaay te du tee bu amee programme dem jàngi ko moom nee na gerte lay jaay te indi uxaati bi mu jàng fii murit yëpp dégg nañ ko boo gisee xasida yii ñuy ambulant xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñuy ambulant léegi xam nga lu ko waral ñàkk métier xam nga luy ambulant xasida mooy taxaw ci mbedd ku la romb nga yëkkati nañ bàyyi loolu ku la romb nga yëkkati nañ ko bàyyi xasida yi ndëndum buur la kenn du ko tëggal baadoo la léegi marché yeeg jigéen joo xam ne lam sol bu fa jógee mën naa dem Grand Théâtre mën naa dem Sorano romb la nga di ko yëkkati xasida yi Sëñ Tuubaa yi nañ ko bàyyi
xasida du saag bu ñu yor koo romb sottel ko ku bëgg a jàng xasida doon ab jàngkat da ngay nangoo fer iji waaye jàngkat xasida boo xam ne bu ne sayidina muhammadin lan mooy muhammadin wala alhamdulillahi mbir boo ko bëggee def métier da nga koy xam da ngay dem jàngit ba fer iji man maxaarijul xuruuf sa baat neex nga tàggat sa baat ba neex mën a jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi di ko yëkkati te sëñ Tuubaa tax sëñ Moussa Ka nee na kuy jàng ngir yàlla ak njool màkk ak sëriñam ngërëm lu ànd ak dërëm lay am minallaahi waaye kuy jàng ngir adduna ak lu am ba yóbbu këram du am ngërëm fii ba faa ahonsu billaahi nit bu ko suñ borom dimbulee ba mënal boppam ci lay soog a tànnlu da ngay gis tey am sëñ Bassirou day waxtaan te télé bi xëy suba génn kilifa woo ko ne ko yow de sëñ bi safoo nga la lool nga dem këram mu may la fukki junni ëllëg mu may la ñaar fukki junni ginnaaw suba boo ko woowee du la jël parce que nawloowu la moom ak may dong la séq ak yow te jamono ji ku dul sëñ Tuubaa bu la mënalee dara fu ngeen tase ci mbooloo boo ko yéexee nuyu sax mu ne diw damaa yeb ndax sama fukki junni ya ma ko mayoon barki démb yooyu yëpp nag fexe góorgóorlu ma ne joxeel sa bopp addiya daf koy gën bi may daaneele mooy ñii di jàng xasida ak fës ci bàmba ji nañ fonk njabootu sëñ Tuubaa gi waaye topp garam place yi di xasati sëñ Tuubaa yi nga xam ñoom lañ jamonoon teel te amuñu ñu dul ñoom xam naa nangam te kenn xamu fi dara lu ci mënu leen a fexe ba photo bi moom du doon benn buñ nee Mbàkke murid yi duñ jug danañ sijjóot danañ joxe seen addiya danañ ñaanlu yooyu nañ ko bàyyi ngir jëmmi sëriñ Tuubaa noo ngi sant bu baax sëriñ Ahmadou mii nga xam ne moo nekk ci jataay bi ñu koy xoolee jëmmi sëriñ Tuubaa yu ko ñaanal sama borom yàggal ko fi te wér balim yéene ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bi lépp mu liggéey ko sëñ Hamid Diop maa ngi lay sant bu baax moom lay tëj sama kàddu di ko seddal sëriñ bi jàngkat xasida yi ku am pëstéef la ci ñoom ku am yéene la ci ñoom ku am yitte la ci ñoom nee na ma émission kenn du sëñ Tuubaa bi li ci sama yitte mooy jàngkat xasida bu ñu xamutoon ñu xam ko wallahi wal quraanil azim noonu la koy defee ku am pas-pas ci liggéeyal sëñ Tuubaa la ñi ngi sant bu baax sëñ Jili Ñang moom sunu mag la sunu lépp la moom xasida yi bu ñu ko xasee bay jàng daanaka day tàqalikook sagoom sëñ Cheikh Ngunda Gueye ñu ngi lay nuyu yow de sam njàng dem na fu ne ci àdduna moom baas sax bu fa demee gars yi di xëlëf-xëlëf day toog na rek yaru waaye bu jàngee ñu xam ni jàngkat rek kay jàng nag waaw moom daa man de waaw moom ku sëñ Tuubaa may ak jagle la ci xasida yi di nuyu sëñ Fallou Tine moom itam am na lu jàngkati xasida yi war a roy ci moom nag moom sëñ Fallou Tine mooy lan mooy wéet di durus xasida waaye jàngkatu xasida boo xam ne baas képp lay boolee xasida booy jàng nit ñi duñ daanoo waaw da ngay dundu xasida yi ci sa biir kër di jàng di durus mën a amuk leer boo dikkee sotti na ko wéy ndax jamono ji nit ñi lu muy gën a dox dañuy gën a jëfandikoo seeni xel de gis nga xaalis yi nit ñii ci kanam tuuti ay caaxaan du ko génne lu wér moo koy génne coono ba ngay daj ci jéem koo génne nag boo ko dajee ci ubbi sam xel ak beneen bu ñàkk fay de bi gaa yi xewal léegi man daal sëñ naa da ngay dégg ku naan man soxna su man dara laa bëgg yow doo fexee man dara wuti soxna yor leen ngay wut ku man dara yor loolu mooy lan nit da ngay fexee man dara yow ci sa jëmmi bopp waaye bu xëyee solu ba jekk rek dem Radisson jënd kaasu café bu 2500 di xaar ko man dara loolu itam fexee man dara gën na ko salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. di sant bu baax ci dëgg yàlla teew gi ngeen teew ci suñu biir ndax yéen kat foo leen teew sëriñ bee fa teew mooy li ma waxoon sëñ Abo ci cant bàyyi góor gi ñu mujjoon na tase yéen sëriñ Tuubaa li ñu xam ci moom doone sax xamuñu lépp mooy seet ku ko neex nga bokk ak moom li nga bokk ak moom kon yéen foo leen toog yéen a gën ñëfatum ñëpp ay dogal yàlla te dogal la yoo xamante ni dañoo neex li ko dugg see dama ne la Mbàkke ñëwul fii nga ne ma déedéet toogal waaye li may toog lépp mënatumaa sax toog wéeru ngir wax dëgg yàlla yéenay suñuy sang te loolu ñun suñu waajur du suñu sëriñ ci loolu la ñu yar muy nee na sëriñ Saliou sëriñ Abdoulaye dafa joxe ndigal nee na bi mu joxe ndigal ma ñëw ci sëriñ Saliou di ko laaj
ne ko waaw Mbàkke man de damaa déggalu sëñ Abdou ni ma ne woon naa fi ñëw leerlu yooyu sëñ Saliou yii ñoom de lu ñu wax rek na nga xam ne ku tedd kee ko wax man mii ni mu ko waxee noonu ni laa koy defee ci la ñu jëlee ñun nañu yéen képp koo xam ni da nga ma yaakaar wala Serigne Touba boole mag yow lépp loo xamante ni njabootu Serigne Touba wax na ko na ngeen ko def fasaasi kon Mbàkke boo leen fi teewee couleur ngeen jotaay bi wax dëgg yàlla sagu nañ ci lool ndax di sant Serigne Touba ba ab sëtam ñëw toog wax dëgg yàlla jàpp naa ni cant googu mat na yàlla ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant it wax dëgg yàlla mbokki taalibe yi fi teew yëpp boobaak léegi ñi fi jaar bari na ñi fi ñëw bari na lool maa ngi gis sëñ Jili Ñang gis sëñ Amidou gis sëñ Cheikh Bass Gueye boobu ba tey ne fi ndeysaan di waxtaane sëriñ bi sëñ Daam Jadu suñu wóllëre dëgg yàlla sëñ Jili Ñang di ko baax di koo xam ni kilifa la waaye maa ngi jàpp ndeysaan tukki bu nu tukki woon ak sëñ Béthio États-Unis ndeysaan boobu ñun bi ñuy dem ñu nag moom a àndoon waaye lépp luñ fa doon def ci liggéey bi rek moo ko doon jàllale di ko tasaare ca saasa di loolu di ay fàttaliku yoo xam ne am naa ko ci moom ba saa yu ma ko gisee rek loolu ñëwaat ci sama xel dëgg yàlla ki leen fi yabal di soxna Moomi di suñu wóllëre ndax soxna Moomi day koo xam ni képp koo xam ne da ngaa bëgg lu baax jàpp naa ni diñ ko bëgg ndax lu baax rek lay def te li gën a neex ci ni mu koy defee mooy noonu mu ëmble nga xam ni da koy def te wax dëgg yàlla du wane ne maa ko def boo ko waxul moom du ko wax maa ngi fàttaliku en 2016 boobu daj sëñ Béthio dafa woote cant gii di cantu 17 avril mooy bis boobu mu dajee ak Serigne Saliou da ko woote Thiès ma daal di woo soxna Moomi ne ko invité naa la ca bis ba mu jotee ndeysaan daa def délégation bu rëy ñëw jógee Dakar fekk si ma ba Thiès te boobu kat sëñ Béthio ngi fi ñëw wan sëñ Béthio ne ko man kat wax dëgg yàlla nag yow Serigne Saliou boole nañu ndax ñoo bokk kër Serigne bi waaye nag man Seydina ma fi indi te waaw Dakar mbay ca Thiès loolu nag di loo xam ni lu rëy la ci man te du ma ko fàtte loo xam ni ab sag la bu ma defal bu ma toogee ba dégg ko bu ma ko déggee jàmm ak salaam rek ci la ñuy wax ak i teraanga ba tax na boo yeggee na ngeen ñu ko joxal suñu nuyoo di sant bu baax Mbàkke nag ñun nag lii nu def mooy sant Serigne Touba ndax Serigne Saliou Cheikh Béthio nee na damaa dem fekk ko daaray got nee na bi ma ñëwee ma ànd ak mbooloo mu bari bi ma yegsee togg samay nag ak samay xar defar samay méchoui nee na mu ñëw fekk Serigne bi toog ci njowaan yi nee na bi mu toogee ci njowaan yi ma yenuloo xale yi bool yi yenuloo jigéen ñi bool yi nee na boobu nag daa fekk mu tàng jër nee na noonu xale yi di dawee ci naaj bu tàng bi mu mel ni dafa gis sëñ Saliou soppi kanam gi nee na mu ñëw mu ne ko ana lii nga def loo ci jublu mu ne ko Mbàkke sant si la mu ne ko bis ni ki tey na nga xam ne yàlla bég na yonent bi bég na Serigne Touba bég na te ñun kat li sunu àlliwa di néew néew jàng nañ ci alxuraan la in shakartum lazidannakum kon Cheikh Béthio nee na ci loolu laa jóg def ak cant muy sama diine ndax nee naa loo xam ne dama koo def yàlla bég ci yonent bi bég ci Serigne Touba bég ci nee na man bu ma dee nit dootuma bàyyi loolu moo waral mu def nu nii mu ñu def di ay cantaakoon boobaak léegi nag mbokki taalibe yi ñi ngi fi teew xam naan bu ma ci tuddee universel Basirou Ka di ko xam ni wax dëgg yàlla daa ànd ak ñun liggéey bi boobu ba tey gaa ñaa ngi koy wax muy nit ku baax Mbàkke bëgg nga ñaanal ko ndax mi ngi tiwaawoon pël te di fa liggéeyal sëriñ bi te nit koo xam ne kuñ fa fonk la te li tax nu fonk mooy bëgg gi sëriñ bi ak mën ngee dimbalee ndax jaami yàlla yi nag moom nit ñi moom képp koo xam ne jàpp naa ne dangaa bëgg a liggéeyal yàlla mën nga ko liggéeyal ci jaamam bi ndax nit ñi kat ñi fi leen yàlla teg wax nañu ko kon Mbàkke na ngeen ko ñaanal maa ngi ànd ak sama jëwriñ Sëriñ Saliou Sarr Baye Góora ak Pam Moussa mi ñoom ñëpp di ay cantaakoon Sëriñ Xaadim Mbaay ñi ñëpp Mbàkke fu ma ne rek ñu fekk ma fa te di ma safoo loolu it di lu rëy ci man ndax man damaa fas te yéene doon lenn lu ab taalibe léegi sëñ Bass da koo wax sëñ Bass Gueye dama ko doon wax ci yoon wi nee naa ñun li nu war a def mooy dañoo war a góorgóorlu lu ñuy góorgóorlu mooy lu waay nekkee na ko booleeg di liggéey ndax liggéey dafay tax nga indépendant day tax nga moom sa bopp day tax doo wax loo gëmul day tax doo dem fenn ngir dara li ngay wax danga koy wax rek ngir jëmmi sëriñ bi loolu nag
man ñi may àndal ak ñi may faral di jokkool ñëpp ci loolu laa leen woo man ci loolu laa ne man fii Mbàkke ni may gisee saa yu ma xëyee ci damay liggéey te nag di ko teg ci njub ci lépp loo xam ni bu ma ko defee kenn du ma ca fekk di ma ca xeeb loolu nag bu ma ci nekkee ci laa woo mbokki taaliba yëpp ndax sama Mbàkke ci loolu rek lan woo kon bu ko sëñ Bass waxee sànq sama xol dafa sedd ndax xéwal yii fi ne yàlla di ko joxe ñun ñii rek la koy jox kon ngëm-ngëm gi nu war a am mooy xam ne ñun ñoo bëgg a yemale suñu bopp fenn waaye yëf yi ay xéwal la yoo xam ni amul fu mu yem nañ koy ŋàddee fa mu gën a sori nañuy xalaat fu mu gën a soree te ñu jàpp ne foofu nit waru faa mën a yegg war nañu ko weesu ndax ay xéwali yàlla la te ñun rek ko jago dëgg yàlla yàgg fay mii it Mbàkke di taalibe boo xam ni wax dëgg yàlla gaa yi wax nañ ko sànq day koo xam ne daf ma bëgg lool dëgg yàlla saa su ne ku ko gis moom laa ko wax keroog nee naa ko yow li nga war a fexe mooy di góorgóorlu di nekk ci tawféex ndax koo xam ne fu la waay gis bu la fa tourné bu ci saa si rek li may njëkk wax mooy gis naa sa waa ji kon yow war ngaa fexe ba fu ñu lay gis muy doon sama sag muy doon loo xam ne lu rafet lay doon wax dëgg yàlla boobaak léegi it Mbàkke cant gi mu koy woote daan ko woote toor jandeer tey nag mu indi ko fii moo tax sama teew fi Mbàkke jaadu lool moo tax nag wax dëgg yàlla Mbàkke moom it nga ñaanal ko mu gën a sax ci taalibe te cant gii mu fas yéene ko saxal te di ko def ci nii ni ko sëriñ bi digle waaw loolu da ci am solo sëñ Bass sànq da ko wax waaye loolu dafa am solo ndax bu nu dajee man jàpp naa ne bu ñu dajee li ñu war a waxtaani muy sëriñ bi te sëriñ bi mënuñu ko waxtaan lu féete kaw xasida yi waaw Cheikh Béthio nee na sëriñ Saliou bi mu mujjee gis ak moom daf ne ko waxal sa taalibe yi nañu fonk màggal gi nañu fonk gàmmu gi nañu fonk xasaayiti sëriñ Tuubaa yi Cheikh Béthio nee na lii la ma sëriñ Saliou mujjee wax nañu fonk gàmmu gi fonk màggal gi fonk xasaayit yi moom it bi mu fiy jógee it lim ñu wax mooy ne leen ci loolu tracé naa leen feuille de route mooy leneen lu ma leen wax ci lu dul lii bu leen neexee mën ngeen a taxaw kon ci loolu lañ ne di sant bu baax Mbàkke ci seen teewaay di tuub ci nii mu demee dëgg yàlla sant nañ ci bu baax sagu ci may yëgalaale ñëpp it ne sunu cant gii di 17 avril dañ ñëw na ba noppi Mbàkke mooy bis boobu mu daje woon ak Serigne Saliou ren ji nag ñu fas yéene ko defin woo xam ni dina wuute ak defin yañ ko daan def ndax mel na ni diggante bi boobaak léegi corona bi daf fay jaaroon tax niñ ko waroon a defee dëgg-dëgg mel na ni ñu defee nu ko noonu ren nag ñu fas yéene ko defee noo xam ni dina foo ko njort ba tax na ñu ngi ci woo jullit yëpp nag ndax Mbàkke yéen kat di sant Serigne Touba di leen ci gis ak gaa ñi nga xam ne ku leen gis seen xel dem ci Serigne Touba loolu sunu sag lay doon ba tax nag ci sama kaddu maa ngi leen ci woo yéen ñëpp ngeen ñëw ñu ànd sant Serigne Touba waaw Mbàkke sant nañ bu baax a baax di la jox kaddu gi nga ñaanal la ok Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf day yëkki kaddu ñaar fukki fan yoo xam ne ñoo bokk nekk fi ñuy yonde bokk fi ñuy fanaan lii ñu doon wax léegi digganteem ak waajuram lu ci bari Cheikh Béthio man waxal na ma ak sama bopp ma daan wax naan ma moom dafa bari yu may fàttale sama ndaw amul woon sago ci moom waaye lii mu wax fii itam toogul ba noppee gis waajuram di ko def ndax seetlu naa ni jamono yooyu mi ngi nab na bi mi ngi liggéey newul woon rek ñi ngi indil Cheikh Béthio xéewal yu dul jeex naa ci yam déedéet mi ngi def ay business boppam ci biir di ñëw di siyaare ni taalibe yëpp di siyaare loolu lu ñu seere la ndax dañ ko bokk dund muy jëmm ju baax jëmm ju am passeef jëmm ju tarbiya Cheikh Béthio loo mën a seere la ndax ñaar fukki fan nga nekk ak nit ngeen di bokk yendu di bokk fanaan di nga xam ci moom lu bari loolu laa bëggoon Mbàkke seeral la ko waaye sant itam ci sa teewaay ndax ni mu ko waxee bu ñu wootee bésu sëñ Tuubaa nga ñëw sa waajur mujj ci sëñ Tuubaa te dañuy wax naan képp ku la mujj ci bërëb buñ fay laaj dara kooku lañ koy laaj ba njabootu Cheikhul Khadim gi sax dañ daan def fu ñu dajeeg Cheikh Mamadou Mourtada moom la ñuy jox mu ñaan
kooku ku bokk ci moom am nga tawféex goo xam ni fu fi taalibe yi daje nga dugg seen biir boo ñaanul sax ku fi ñëw rek war naa rafet ci moom njort kon lii Seydina di sàkku ci yow ñu ngi koy sàkku ñun ñëpp it ci turu taalibe yëpp di ko sàkku ci ñi fi teewul sax ñoom ñëpp ndax xañ nañ ci ndax sa waajur liggéey na lu raw loolu sa waajur liggéeyal na leen loo xam ni kenn ku nekk ci yéen ku mu bëgg faj sa aajo faj sa aajo ndax fu ñu nee góor yàlla rek xel yëpp dem ci Cheikh Mamadou Mourtada daawul bëgg sax ñu naan sëñ bi coono yeeg yooyu déedéet am na ñoo xam ne daan na yegg ci ñoom buñ koy jàmbat ay coonaam da naan ñii de bu ñu fekke woon xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu bokk ca ñey ngàbbu jaasi kooku foofu la nekkoon kon kooku liggéeyal na njabootam loo xam ni foo fi dajeeg ñoom fasal rek la sëñ Saliou daan wax naan dugg ci kër gi rek faj na aajo waaye ñii ñoom jàkkaarloog ñoom rek faj na aajo kon Mbàkke na ngeen fi yàgg te wér yàlla yokk leen te musal leen kii nu yónni it cër bi nga am ci moom umpunu cër bi Seydina mi am ci moom umpunu ngeen dolli ko ñaanal ni ko sëñ am waxe léegi yàlla yokk ko te musal ko mu sax ci liggéeyal seen maam ju tedd ja waaye sax ci di taxawu taalibe yi di leen jàppale guddeeg bëccëg wasalaamaaleykum wa rahmatullah